Comme sama gars, j'espère que vous allez bien. Imam Ndao Bah Diakhaté yetti weeri kaso la leen yoon daan Doro Gaye gisatul ña ko doon way gisatul ña ko doon placé sous le haut parrainage de yoon def na ko mandat de dépôt ay bokkam jaaxle. Madiambal Diagne 91 millions lani la ko la yore lempo 2020 ba 2021 domaine ak lempo yoon teg na ci ay kontam loxo mbaa di xeeti xoxotal la laajkat yi taskatu xabaar yi laaj ku ñuy wax Assane Fall wala Assane bu Sonko moo doon tifaar ay saaga magistrat yi dik jàpp nañ ko tey lañ koy jébbal yoon njaareem kawtee fa xew benn délégué médical la ay gone dóor mool ci kanamu ñaari doomam mu wàccub liggéey police ba teg nañ ñeenti xale loxo agum ci ñi def ñaawteef googu di wër ñeneen ñi douane moom dañoo jàpp na mu tuddati 33 kilogrammes encore de cocaïne fii ci boori Gandiaye Sénégal kon raw na Côte d'Ivoire raw na Nigeria ci trafic de drogue Mame Matar Gueye daal ne yoon la ñu war a application bu dëgër ngir yii dakk waaw ñaari Njaga Njaay ñoo mbëkkante ci autoroute bi def ay jéeya ki tooxidoona ministre bi ñu dénk wàllu transport El Malick Ndiaye daal ne nanu rocc seeni licence ñaar ñooña Sadio Mané daa wopp du mën a ñëw ci suñu match yi di waaj a am waaw yaari match yi na mu tuddati Dakar naaw dañu fay liggéey toskare ñeel na leen ñi am daal ñoo ngay am portugais waaye sénégalais yi ñu ngi sonn lool waaw baax na Fatiam daal ne Air Sénégal boo gisee ñuy pang-pangee ujaaji nii Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye ñoom ñoo xamul fu ñu taxaw dañuy tatone waaw kay yàlla nañu yàlla may kendal ak jàmm